aouzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah mbokk jullit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu di leen siyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan su borom boole ñu baal di jël ci nuyoo yeeg ziyaara yi Cheikh Mountakha ibnu Cheikh Mahamad al Bachir di ñaan yàlla su borom guddal aw fanam te wér di cëram ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba màggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare baax a baax mboolem jullit yëpp di yëkkati suñu kàddu di àddu di naqarlu ci yenn kàddu yoo xam dégg nañ ko te mu bàyyi ko ci ki nga xam moo jiital réewu France muy Emmanuel Macron mu jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax joo xam ni képp kuy jullit te gëm rasul képp kuy jullit rek am nga ci naqar mooy caricature bi ñu def ak yenn kàddu yi nga xam yëkkati nañ ko teg ko ci diine lislaam te li ko und lu lenn lu may bëgg a xeex diine waaye dana xam ni loolu tuuti nañ ci. ndax lislaam ba muy lislaam ba tey ña koy xeex ñu ngi koy xeex waaye kenn mës ci amoon dara ndax inna diina indallah islaam diine fi moom fa yàlla mooy lislaam te yàlla moom ci boppam moo ko aar ak boppam inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu xaafizun boobu moom dafa leer nañ suñu borom moo ko aar ak boppam moo tax kon képp ku jug ngir di ca wax wala nga ci jëmmay ay kàddu yoo xam ni tegginuwul ngir jëm caa xeex lislaam yow yaa ci mujjee amee gàcce waaye loolu lim ñu war a jàngalaat ñun jullit ñi mooy ñun ñëpp ñu takku doon benn say xam ne li ñuy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jàngal buñ ko bëggee jariñoo faw ñu booloo ba buñ booloo képp koo xam ne bokkoo ci diine ji doo jug di wax ci diine ji lu jëm noonu waaye tey da ngay gis li kee wax muy Macron ñi ci war na jëkk a àddu mooy président yi nga xam ay jullit ñoom ñëpp am na ñu ci gis ñu wax ci ñoom ñi ngi rafetlu seen taxawaay waaye bu dee ci suñ wàll bi bëri nit ñoo xam ne waxuñu ci te ñoom ñu ngi woote woon ay jullit lan loolu nag moom dañuy xaw a jaaxal lool. ndax jullit moom fu ñu tuddee rasulullah wax ci lu dul noona waral na koo jaral mu joxe sax pakkanam rawatina nag nga jël ay kàddu yëkkati ko jëmee ko ci ñoom ni ko li ngay wax bàyyi lislaam bi ngay fayo bàyyi lislaam bi ngay nangam bàyyil prophète bi ngay jéem a fontoo wax ngir ñu xam ne sax yow yaa ngi taxaw waaye jullit waaye bu fekkee yow nee nga jullit nga te bu ñu waxee ci yonent bi doo ci kaas doo ci def dara te loolu moom day xaw a deewaat ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lim ñu defal ba tax lislaam des fii mitit bu nekk jànkonte na ko coono bu nekk dañ na ko xeex naa ki noonam jame na xeex jam nañ ko def la lu nekk ba keroog lislaam di taxaw mu daj ci lu nekk ñu génne ko mu jara ko ñu génne ko ab dëkk mu gàddaay dem Medina am fa ay at doog a dellusiwaat ngir occuper Màkka ngir woo leen ci lislaam kon taxawaay boobu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na ko ci lislaam ba jóge fi xalifa mi taxaw fi ba kenn ku ci nekk taxaw fi taxawaay bu wér ba mu fi ba ñoom bu jugee ñi nga xam ñooy mag yi ñëpp kenn taxaw fi kenn ku nekk taxaw fi ba lislaam toll fii kon ñun ñi fi nekk ñoo war a taxaw nag ngir sàmm ko te ñi ci jiitu mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay président te ñu ne ay jullit lañ ndax ñoom am na loo xam ne ñoom ñoo ko mën a lijjanti ndax bu fekkee kee wax na ñoom ñi nga xam ñooy ay njiiti réew comme moom di dajeek moom ñoo ko war a wax lu leer nañ xamal ko ne lislaam du fowukaay lislaam du diine ji ñuy fawee lislaam du diine joo xam ni danoo bàyyi lu neex waaye jug wax ca déedéet lislaam diine joo xam ne dafa ñëw non violence mooy lislaam ci jàmm rek lay dox ci jàmm rek lay dox loolu moo waral bi mu waxee wax jéeg léegi gis nga li nekk ci ay jullit ci àdduna bi loolu mooy waral lislaam diine jàmm la bu fekkee du jàmm ji ñuy woote ak yar gi la yonent bi yar dina demee naneen nu dul nii waaye gis nga bi mu ko waxee léegi kenn ku nekk yaa nga fa nga nekk di ko naqarlu te amaana mën nga cee defee naneen ndax kuñ tooñ sa kilifa moom booy fayu doo tàggoo loolu mooy mbir ma kon loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax xamaat bu baax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam du morom du fowukaay ndax yàlla moo nekk wa innaka la ala xuluqin azim yàlla yónni ko ci mbindeef yëpp wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas képp ki yàlla dafa yónni yonent bi ci yow ba mu ñëwee tamit mu matal yónneen ba keroog muy wàcc saxaaba bi taxawee ko noonu nga xam bi Sëriñ Tuubaa wax naan ahmaduna rahmatuna maanaam yërmaane ji ñu am ni Sëriñ Tuubaa nee na ñu rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam moo tax suñu borom tafal ñu ko buñ ñu yërëmee tey moom moo tax kon yërmaane ji ñu am di dund ci jàmm buñ xiifee di lekk buñ maree di naan buñ gëmmentoo di tëdd di nelaw buñ amee soxla doxi ko doxin bu gaaw àdduna bi neex loolu kon jàmm jooju maanaam ci rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam moo tax ñu am ko kon loolu kooku dañ ko war a respecté xéewal li ñu am tamit ci moom la mahmuduna ni'matuna yooyu noonu farxatuna maanaam tabeg rasulullaahi googu nga xam ni moo tax suñu borom defal ñu xéewal yooyu yëpp kon war nañ koo xam waaw moo xam ngay jullit wala nga ñàkk di jullit boo dul jullit te lislaam ni muy doxee arrangé wu la intéressé wu la nga noppi ca bàyyi caa ñi ci nekk boo dul jullit bu dee gëmoo diina ja laa yukallifullaahu nafsan illaa wusahaa moom la yàlla wax ci alxuraan
diine moom kenn na ci forcé kenn néewuñu kenn kaay gëm force déedéet waaye nag ki nga xam ne moo xool ba gëm nan ko bàyyi ak gëmum te bañ ko koo suufeel bañ ko koo soofantal te loolu mooy li nga xam ni kay def na ko muy njiital France te loolu ñu ngi ko ci wax baax na ko teg ci suuf lislaam du fowukaay buy foow na dem foow ji leneen na dem foow ji ñeneen waaye lislaam moom bu mu ko boole ci ay foo bu mu ko boole ci ay caaxaanam ndax lislaam diine la ju yàlla wàcce sàmm ko boppam aar ko boppam yónni wàcce ko ci yonentam mu ñuy wax Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw defar àdduna xool li fi nekkan ci yàqu-yàqu yëpp mu defar ko xool li fi baaxan yëpp mu gën koo ñoŋal ba nit ñi di ci dox ba jàmm jooju di law ba ñoom ñëpp ñu jote ca ba nga xam ne ku dul julli sax da ciy jariñu ci jàmm jooju nga xam ne lislaam moo ko andi te ñoom ñooñu feeñ nañ ci ñoom ñooñu état yooyu nga xam ñoo jug dal ci lislaam ñi ko jiite ñi ci ëpp duñu jullit waaye teewul gis nga yàlla yërmaaneem bàyyi na leen nag àdduna ji bàyyi nag seen jàmm bàyyi leen lu ñu bëgg a def ko bàyyi leen lu ñu bëgg a dogal ci seen réew dogal ko te teewul bu ko neexan du ci am bu ko neexan danaan kon te gëmuñu ma ñoom dañ fi dul sax tala nekk bay doxal yooyu waaye yàlla gis nga yërmaaneem ak mbaaxam day na bàyyi ci li leen ne ci loolu kon ginnaaw loolu nag moo am kon ñun ñi nga xam ñoo gëm lislaam yaakaar Moustapha sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi kon nan ñu ko fi bàyyi ku ko mënta gëm rek ngir yàlla bàyyi ñu ko fi ku ko mënta gëm ku ko gëm tamit na la jaral lu nekk muy di ko tàmbalee ca njiitu réew ya ba ci ki mujj ku ko gëmit na la jaral lu nekk buñ jugee wax ci lu dul yoon nga wax ci fii nga gis ci réew mi ku jug rek wax ci lenn loo xam ne lu jaadewul la wax ko ci ab président wala ab ministre wala nangam balaa ngoona ñu jël si la yóbbu la denc la balaa ngoona rek ñu jël si la denc la waa ñooñu nag ndax gën kon ñoom ndax ñoom dañoo gën a for rasulaay déedéet gën ñu koo for ñooñu ay simple doomu aadama rek lan te kee moom jàmm jooju ñu am bay dara nekk ministre wala ay président wala yu mel noonu ci barkeem la ko leen ko yàlla defee kon nañ ci bàyyi xel bu baax ñun jullit ji nañ takkuwaat bu baax nan boolawaat bu baax xamaat bu baax responsabilité bi ñu fi yonent bi bàyyil ñu taxaw ci dox ko responsabilité boobu nga xam yonent bi bàyyil nañu ko fi ñu taxaw ci bu baax xar ci suñu tànk tubéy mooy di taxawu lislaam ji taxawu ko taxawin bu wér lépp lu lislaam digle ñu nekk ci lu mu tere ñu bàyyi ko te bañ a bàyyi itam fu ñuy jël lislaam di ko fawe ndax lislaam du fawukaay loolu daal mooy kàddu yi ci àddoo di wax bu baax Emmanuel Macron ni ko buy fawe na xool lañ lu mu fawe waaye ba mu fawe lislaam ji ndax lislaam moom diina la ju yàlla aar ak boppam sàmm ko ak boppam bu bëggee fo am na lu mu mën a fawe na dem fawe ji mën naa dem fawe ji leneen wala nangam wala mu caricature keneen ak keneen bëri nañ fi waaye bu mu ciblé yonent bi rek waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam du morom loolu moom ñu ngi koy naqarlu bu baax di ko naqarli suñu xol ndax yonent bi moo ne woon bu ngeen gisee loo xam ne lu bon la wala lu ñu ciblé da ngeen ko na ngeen ci faj bu fekkee mën ngeen koo fajee sa loxo wala lu mu maytoo ba ci mujj mooy nga métti ko sa xol nañ ko wax ci suñu làmmiñ métti lu ko boole ko di ko métti lu ci suñu xol am na loo xam ne état moo ko mooy dindeeg loxo wala làmmiñ ñun nag liñ ci man mooy ñu métti ko ci suñu làmmiñ ak ci suñu xol métti ko jàpp ko bu baax a baax métti ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéglu bu baax a baax ci kàddu yi wax ne da doon feeñal rek suñu yéene di naqarlu jëf ju ñaaw jooju ju ñàkk solo jooju yoo xam ne gu doyadi googu nga xam ni Macron mi ngi koy